salaamaaleykum waaye man sama poudre bi ëppul tey wallaay achi Macky naa def sàll naka yi tey baa yaa ngi ci jàmm rek naka njaboot gi baa kenn woppul naka Mariem nu mu def ana Amadou yéen a nga ca wàccaay waaye yéen noonu la de tuxu de moom daa metti daal wallaay achi xanaa bu ngeen di kii bagage yi ngeen woo ñoom met El Hadj Diouf ak ñoom Yérim Seck ak Moustapha Diakhaté ñu jàppal leen tuxu dem naa bëggoon a may ci parfum borom réew mi comme ça booy dem France booy tuxu France nga yóbbaale ko dégg nga de Mariem it am na fi benn ak Amadou oui ma s'il vous plaît am nga 2 minutes sa temps yow deewul dara ma récupéré ko am lu ma la wax am nga wallaay Achille merci beaucoup Macky xam nga AGS xam nga ko aménagement gestion service bu la ca port autonome de Dakar wallaay Achille ñu ngi def liggéey bu mucc ayib daal liggéey bu baax dañu ngi koy def moom tout pour tout ce qui est de fluidifier le trafic autour des camions waaye kontaan ma ci ñoom xam nga ñaata la ñuy fay gone ya fay liggéey gone yi réew mi ya fay liggéey 15 000 francs ñiy liggéey 8 heures de temps 8 heures nga xam ne yow lu normal mooy 7 heures ngay liggéey parce que ñoom 8 heures la ñuy liggéey loo gone fay leen 15 000 francs chaque vendredi am ñu ñuy liggéey loo 12 heures xaaju bés fay leen 19 500 chaque vendredi loolu jaadu na jaaduwul bu ma juumalee de libanais yi ñoo gañe woon marché boobu Macky waaye yow Macky dem nga Liban xool la ñuy fay seeni réew seeni doom ñëw fii dañu fayal suñu doomi 15 000 francs te ce qui est sûr mooy que ay doomi sénégalais ñoom ñoo njiite gën a yi di leen exploitation googu Amadou di wax fële ca Bodola fii la ëppee ay muskalaf yoo xam ne la moyenne d'âge c'est 35 ans xam nga te ma fàttali loo xam Macky ceeb daa yokk diwlin yokk courant yokk ndox yokk location yokk ngay fay courant 35 ans 15 000 francs par semaine loolu jaaduwul Macky xam nga AGS ni mu demee la moyenne de voiture yi ni enregistré par jour 3000 la voiture bi ñëw dina fay 1500 bu dee sénégalais la bu fekkee étranger mu fay 2000 Macky kooku xam nga li muy liggéey ci xaalis par jour bëri na di fay ay employés 15 000 francs par semaine ak 19 500 francs par semaine jaaduwul Macky beneen bi ci des mooy gone ya fay liggéey am nañu fa am 5 ans am nañu fa am 4 ans ba léegi amaguñ contrat wala asib amaguñ contrat Macky goomi réew mi bu ñu liggéey waruñu leen a jox ay contrat yu ñu visé wutal leen ay indemnité de transport indemnité ay assurance vie assurance santé du loolu mooy ay norme yu liggéey doxe gone yi ba léegi amaguñ contrat duñ leen fay ancienneté amuñu 13e mois Macky sa réew mi yaa ngi koy xool yaa ngi liggéey man de gisuma ne yaa ngi liggéey man ay caaxaan daal laa gis ci réew mi moom yow ak ñi ngi jiite gisuma seen liggéey wala asi wuy ma s'il vous plaît parfum bi wutal jeeg bu amee kii cek-cek nga yónni ko ma jox ko ma joxaale Mariem dégg nga bu ngeen demee France chaque jour bu ngeen ko soxlaa ma joxal leen ko CP wallaay asim GP yaa ngi fi bëri ba dee boo ngeen tuxoo France sa liggéey ba la boo demee di liggéey chaque jour boo soxlaa parfum bi rek vous me faites un message coucou un petit coucou dégg nga bro jaajëf wallaay Achille Macky Sall boo xorom rek